la jeunesse de Darou ak Medine sama kaddu ci yeen la jëm ndax buguma yag ci kaddu gi lima len di wax moy gannaaw guma len jaajeufale ci seeni effort ne len election yu ñu jëm seeni election la jeunesse bi genn ci biti ëpp ñu len xeyna ëpp nañ len xet xet wala ëpp nañ len buuy waye lu fess su yëngato du bari buuy yeen ngeek seeni carte électeur yeen ngeek seeni morom waxtaan len ak ñoom ndaw mag ñi ñoom déjà Macky Sall lañu jël def ko ci seen xol jigeen ñi jël nañu Macky Sall def ko ci seen xol jeunesse bi itam Macky Sall ngeen jël def ko ci seen xol moné len ko ci élection yi nañu téla génn 6h du matin ñu dem ci école bi non seulement dañuy voter mais dinañ sécuriser suñu vote ku ñu fekk ci suñu yoon dina am jafé jafé ndax xamna né am nañu xalaat bi ndax am nañu mbolo bi waye itam am nañu doole bi duñ ko jël diko salfañé wala diko fowé waye ku ñu fekk ci yoon bobu diñ ñu gis diñ ñu ci fekk monsieur le maire monsieur le coordonnateur lima lay wax fa lay danelé bi nga fi ñew ci élection locale ak légui ci juroom ñaari wër lay tollu juroom ñaari wër yoy défaratuñ ci suñu togaay ñi fi fekkon nga fi fekkat muy wa rew mi ak ñom Pape Mbaye muy le parti socialiste ak ñi nga xamanteni bokku nañu ci and nawlé ba paré bokku ci sax muy ñom sama ñew yaay Kouma Ndiaye ak ñom Mbaye Niang PVD SA nga fi fekk wa and nawlé nga fi fekk waye itam monsieur le maire waxuma la né duñu défarat suñu togaay kessé ndax ñi fi fekkon nga fi fekk waye am nga dolent ci ñi nga xamanteni nga fi fekkon suñu yaay Aïda Dione ci coalition Maritaw ñaan la nékkon kenn ko présenté suñu bëtt waxna len ko sank digënté na la ñaay ak Salzman lañ ko tek ndax dañoo bëgg yok score yi au niveau de Nalla Ndiaye et de Salzman mandataire Maritaw Niane au niveau du centre de Salzman mi ngi fi tok sa mandataire bop di awa wad def une forte délégation ñew aussi bok ci délégation ci mobilisation bu tay bi ci turu femme de Saint Louis yop lay waxe kon mi ngi ci lolu autonomisation des femmes fexé femme bu nek am lo mën demal sa bop koko lu ko ñor la lu ko bëggal la jeunesse bi itam ku nekk am loo am emploi des jeunes mi ngi ci xëyu mooy xëyum ndaw yi kon du noo ndox lu dul xalan ko dajul suuf mais maire bëgg naa nga gën a jàppale ah jeunesse waxuma la jeunesse Medina Marmial mais jeunesse commune de Saint Louis yëpp mais particulièrement jeunesse Medina Marmial ndax dégg nga seen ay kàddu léegi jeunesse Medina Marmial et de Darou ñoom laay wax muy bulletin marron bii lu nu coow di dajale ko yëpp lii mooy farata ja muy bulletin bii ma yore muy bulletin bu chocolat bii ah sama doom nee na mburok chocolat temps yi ñu bëri ñoo ngi jóge si tabaski koo wax rek mu ne yàpp bi doy na mburok chocolat kon mburok chocolat loo ko diw mu ànd ak moom dem du la neexee sax nga loqati noonu lekk mais nag bu leen fàtte bopp fas wi bu njëkk ba lu amoon oto amul woon bu njëkk ba oto amul woon fas moo amoon moo son excellence le président de la république Macky Sall indi cosaan ni bu njëkk ba fas moo amoon kon dafa delloo si waat fas wi dafa delloo si waat fas wi ni fas wi bu njëkk ba ku basaana tukki amul woon oto c' fas nga daan yéeg du dee buur yi moom la daan yéeg ànd ak ay dagam kon du nu def lu dul sant leen gërëm leen wax ne leen coowli coowli bulletin bii marron bii ba ànd ak bopp fas wi la ni le 31 juillet yàggatul. Ñu jël suñu carte dem voter la liste de la coalition Benn Mbokk Yaakaar mu liste bi nga xam ni yàgg ngeen koy voter moom moo am bopp fas bi te nekk liste bu marron bi liste bu chocolat bi waaye dafa am loo xam toujours il faut ma koy faral di wax mooy pourquoi ñu war a voter la liste de la coalition Benn Mbokk Yaakaar parce que suñ koy wax
dañu bëgg yeen ñi tok fi duñu déglu bu ngeen démé séti ñeneen seen ay morom ñu nga xamné ñi ngi ci yeneen liste ngeen mëna tok waxtaan ak ñoom convaincre leen pour ñu ñëw voter la liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Su ngeen falé président de la République Macky Sall depuis 2012 joxat ko confiance en 2019 Sénégal régime présidentiel président mom moy définir politiquem c'est-à-dire moy wax man ni la bëgg doxalé réew mi fi la ko bëgg jëmele fi la ko bëgg jaralé non lay définir politiquem politique bi gouvernement mo koy manam exécuter mom mo koy mettre en œuvre manam mo koy tek ci yoon bi pour mu dox lolou lay gouvernement di jëri moy suñu gouvernement moy ministre yi ak directeur yi nek ci ginaaw ministre yi ñom ñoy doxal politique état bi nga xamni président de la République moko définir waye doxal bi projet bo mënd gis ay copper ñokay doxal bu amul copper projet mënul dox copper yoy nak bu ministre defé assemblée nationale député yi ñoko kay voter pour mu mëna doxal lool bu féké da nga am assemblée bo xamni andu ñok yow do mën doxal sa projet do mën defal la lool moy lan moy Tili Ndiaye Diouf bi nga xamni defal na Tili Ndiaye Diouf bi bu fekkone par exemple député yi nekkone assemblée voter luñu pour ñu def ko heure bi télé bi du am té ñi nekk ci opposition bi lan lañu bëgg moy bloquer dëkk bi moy dëkk bi bu mu doxati moy bourse nas bourse sécurité familiale bu mu amati moy lampadaire solaire bu mu amati moy dëkk bi bu mu sétati moy dëkk bi na yaqku parce que bo déglo opposition luñuy wax amul kenn ku mën taxofi wax luñuy wax wara comprendre ñom luñuy wax parce que duñu wax mukk ci programme do leen dégg ñoo ci programme lool leen dégg ñu wax dañuy sos yaq jar ak wax lu dëgg amuñu programme ñoñu nak ñu mata bayyi xel lañu pour combattre leen parce que il faut ñu combattre leen lu leen combattre du saga du xulo du xex moy jël suñu ay cap jox ko la coalition Benno Bokk Yaakaar parce que am ñoo xamni yéne wu ndëkk bi jamm bu ko ñu jamm xulo xex saga lu nit defar ñu ni baxul deg na ñu ni aéroport bi baxul man ni ban Sénégal lañu nekk ban xol mo nekk seen ay bir deñu yan lamp ñoy tak seen bir bop lo di defar pour askan bi nga ni baxul askan be ko mom ndar contenti président de la République ñew inauguré ko mu nek lo xamni bu neexal dañu umbi ndar à l'extérieur ñu bëgg indi ay yeneen wax yo xamni kenn xamul lu mu fu jëlé ak lu mu doon lu ñuy iñaan ak soxal ñoñu bay leen xel ngeen poussé politique bi